mbokk yi niñ leen ko yëgalee woon na ngeen di si démb tàbbi nañ ci diir koo xam ni taw bi dana néew bu baax ci réew mi rawatina ci bëj gànnaar yi diggu réew mi ba ci boori Casamance fu dul nag Kédougou foofee niñ fay séntu ba léegi ay taw yu néew loolee nag dana fi indiwaat tàngaay bi température yi danañ yéeg bu baax ci rawatina ci bëj gànnaar gi ak jëm ci penku bi maral googu nag muy taw yi nga xam ne dana fi néew lool li koy misaal muy carte bi nga xam ne nag moom la ñuy woowee ci wàllu météo mooy FIT front intertropical lii nag mooy ci lañ mandargal genn zone goo xam ni mooy ligne yi ngeen di gis ca mu ñuul zone boo xam ne dafay xaajale ngelaw li nga xam ne mooy jugee ci bëj saalum bi nag indiwaale guusaay muy humidité te mën indi taw ngelaw loolu nag mooy nekk ci bëj saalumu ligne bi ngeen di gis waaye nag bëj gànnaar gi muy ci kaw daanaka ci booru Mauritanie la ak boori Mali foofee nag ngelaw lu mbooyal moom moo fay nekk te ñu koy faral di woowee harmattan ligne boobee nag boo leen ko xoolee li nga xam ne moo nekk ci bëj saalumu Afrique sowu jant bi yëpp ci suufu ligne bi foofu la ñuy woowee mousson boobu nag moom mooy ngelaw li nga xam ne dafa ànd ak guusaay tey indi taw bëj gànnaar gi nag ni ma ko waxee léegi mooy mbooyo bi te muy harmattan boo leen xoolee nag Sénégal dafa am ñaari ligne yooyu nag dafay xaajale ngelaw li nga xam ne mooy jógee ci suuf doon mousson bi mi ngi nekk ci bëj saalumu réew bi waaye nag li des ci réew mi muy déggu réew mi ak bëj gànnaar gi foofu ñu ngi fay woowee ay alizé la mooy ngelaw yoo xam ne day guusaay day indi guusaay waaye du ko tax a tàng noonu ci misaal rek loolu lañ am tey ci daanaka bésug tey gi ci Afrique sowu jant muy misaal nag li nga xam ne moom moo nar a am ci fan yi di ñëw muy tekkaaral goo xam ne danañ ko nemmeeku ci bëj gànnaar diggu réew mi ba ci gox yu bëri ci bëj saalum bi ndax ligne bi ñuy woowee FIT moom dafa wàcc ci suuf bu baax bu xarsee nag bay yéeg nag ci la ñuy faral di am ay taw bu ñu xoolee fii ci Burkina ak Mali maanaam macha allah FIT bi yéeg na fa bu baax ba tax na ñoom ñu ngi yaakaar ay taw ba léegi loolee nag du Sénégal nga xam ne ay alizé maritime moo fi gën a bëri bu ñu jàllee nag ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci image sat bi ngeen ko gisee comme FIT bi ni mu wàccee ba ci suuf day indi leeraay tamit daanaka asamaan si day leer bu baax dana faral di mbooya waaye dana leer bu baax loolu nag la ñu seetlu ci image satellite bi dana am ay niir nag yoo xam ne dana doxantu ba léegi ci bëj saalum bi rawatina boori Kédougou bu njàllee ba ci prévision guddik tey bi niñ ko xoolee léegi ci ñaari carte yi weesu nañ ko ni asamaan si dana xaw a leer dana am ay niir yu fay doxantu daanaka ci biir dëkk bi yëpp moom lañ fay séntu donc du benn taw goo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gi ci biir dëkk bi muy ci côte bi ak biir dëkk bi ci guddik ajuma ji ñu xoolee température yi dana wéy di dal bu baax ci côte bi dinañ fay xaar ñaar fukki degré ak ñaar tàmbalee ko ci Ndar jëm nag ba ñaar fukki degré ak juróom benn ba juróom ñaar jëm ci boori Kaffrine ak boori Kaolack bu ñu demee nag ba ci booru penku bi foofu la température yi di gën a kawe ba léegi fanweeri degré la ñuy xaarandi Matam waaye nag dana gën a kawe Bakel ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn bu njàllee ba ëllëg ci ajjuma ji asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës dana am yenn niir yu doxantu waaye jant bi moo fi gën a fës ci biir réew mi yëpp fu dul nag Kédougou foofu ñu ngi fay yaakaar ay niir yu xaw a diis yoo xam ni dana indi ay taw yu néew daanaka ay wis ci boori Kédougou bu ñu xoolee rek température yi dana gën a kawe nag ndax naam niir yi nga xam ne mooy indi taw bëriwuñu fi température na dem ba ñeent fukki degré ak ñeent diggante Matam ak Bakel fan yi weesu yëpp température yi gënoon naa dal li ñeent fukki degré ak benn jàpp ñeent fukki degré ak ñaar diggante Podor jàpp Linguère jëm Diourbel ba boori Kaffrine ak Tambacounda waaye nag bu ñu jàllee nag ba ci sow dëkk bi température dana xaw a wàññeeku bu baax rawatina ci booru Ndar ñu fi xaarandi fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-ñeent waaye fanweeri degré ak benn ci booru Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek ci fan yii ñu ñëw tàmbalee na daanaka depuis démb ñu ngi xaarandi ay daanaka tàng boo xam ne dana dal bu baax asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës waaye nag yaakaaruñu benn taw ci diir bii ñuy wax nii muy tàmbalee démb ñëw nag ba ci fan yii di ñëw li moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf